benn mbindeef bu ko xeeb gaa ñu baax ñi loolu lañ gënoon a fonk nañ Seydina Jibril alayhi salaam suñu borom mas na ko ne demal ca adduna nga seet ca koo xam ne yaa ko gën nga indil ma ko waaye na nga ma indil koo gën mu wër ko fii juróom-ñaar gisul lu mu lépp lenn lu mu jàpp ne moo gën lii ba nga xam ne gisul dara ba delloo des dem ci suñu borom ne ko awma li nga ma sant mu gis benn xaj bu dee ba fulliku ba yax ya des ka mu ne waaw te ma fab kii man wóorul maa gërëm déedéet naa ko fi bàyyi daal jéem na ko fab xelam dallu ci mu bàyyi ko ba mu demee na suñu borom gisuma dara lu ma gën mu ne ko gisuloo dara loo gën déedéet waaye dellul ba seet bu baax bu dikkati wër gisul dara lu xaj bi mu ne man kon te ma indi xaj boo demee xëy na xaj bi la may laaj li fab xaj bi dem ba weesu ñeenti asamaan bay dem si juróomil ba xelam dallu mu wàcc ko dikk ne ko gisuma dara mu ne ko bàyyi caaxaan yi demal laa la wax dama la sant nga dem indil na loo gën wala koo gën mu dellu si wër gisul xaj mu fabat xaj bi ba ca juróom benneelu asamaan xelam dallu mu sànni ko fa dikk ne ko man daal dëgg gisuma dara mu ne gis nga xaj boobu boo ko indiwoon ngir jàpp ne yaa ko gën loo amoon ci ngëneel danaa ko far ndax réew ngi sa xol bi boo yaakaar ni yaa ko gën loo ko gëne maa leen boole sàkk defaloo ma dara lu may jëriñ benn njëriñ amaloo ma ko du yow di sa morom du keneen kon loo ko gëne nit ki kon ndax si nga faral naa ko wax ci ay waxtaan ba tey benn wàll yi boo xam ne dafa jaar ci yoon wu xat li ci des lépp di ban ak ndox mu dajeeg benn xaj dal di yëg ci bant wàcc ci bant wàcc xaj bi jàll taalib yi toppoon ci moom ne ko sëñ bi li nga def day na waar jaaxal nu de xaj bi mu ne xaj bi daf ma gën fuuf ndax amul benn bàkkaar suñu borom togg ko jëf te man xam naa ni feet naa ci bàkkaar ko amul bàkkaar moo gën ki am bàkkaar noonu mooy melaw ñi am xel gaa ñu baax ñi nga xam ne nit yàlla lañu duñu xeeb kenn duñu xeeb dara boo jàngee xasida gi yaa saahibu istighaalin kull ahad da nga gis ne borom muy wax naan in tahju annaka zu fadlin ala ahadin qabla najati gadan min ayi insani fa'lam bi annaka zu jahlin wa zu safahin wa jaa'aka al-'udbu wa istidraji shaytani inna bi rabbil wara huna a'udhu min sharri hasadi wa sharri al jani bu fekkee ne jàpp nga ne yaa gën kenn ku mu doon te ëllëg ñëwagul bëgg a mucc moom mu alko ne la wóor ne ku réer nga te ku dof nga te nag li ñuy wax ujbu mooy naw sa bopp dikkal na la te mooy yées ci wastidraji seytaane jey na la nax na la ñun ñoo ngi musloo yàlla ci yooyu ma tuddoon seytaane ak yooyu rabbil wara min sharri hasadi wa sharri al jani kon jëmm ji feeg mu ngi dund war na jëlee ci xelam ci yu bare bari bu mu xeeb kenn ndax bari na koy xeeb fekk na moo la gën ñaari téeméeri yoon rabbani yoonu dañu wax kam min sadiqin fi lgaba wa kam min aduwin fi lada kam min sadiqin fi lgaba wa kam min aduwin fi lada bari na xaritu yàlla bu nekk ci di jëfi dof maanaam nekk ci réer ak caaxaan bari na it noonu yàlla boo xam ne fil ada maanaam fil ibadati mu ngi jaamu yàlla ñu waxe woon rek ne mën nañoo fekk ci biir jàkka yi ay noonu yàlla fekk ci bitu sàngara ba ay xarit yàlla waaye ndax mujj rek a tak nit ki nag fee xamagul mujj lu mu doon waru la naagu te bu amee xelam du dal mukk ñu gis ne kon suñu borom tabaraka wa taala am na jaam ñu farlu ragal ko lool bokk ci ñi gën a ragal yàlla ñi ko gën a xam ñi ko gën a farlu seenu mujj dama ne mujj iblis ñu tàbbi ca bon ba naka noonu safaan bi xam ngeen ne ku ñuy wax Hind bintu Utbata Hind moom mooy yaay Muawiya ibn Abi Sufyaan moo doon soxna Abu Sufyaan bokk na si ñi gënoon a bañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën koy soxare bokk na si ñi gënoon a bañ Sayyidina Hamza ndax Sayyidina Hamza moo ay baayam ak yeneen mbokkam yu bari mu bañ ko ba nga xam ne
tuñ yi xuuf bakkan yi xuuf mbay bët yi xuuf loxo yi xotti biir bi génne res yi di ko yëy ndax soxare ko rek ak bàyyi nga xam ne ko mu ngi def li gën a garaaw li gën a rëy xare ko yàlla bu toll ne Hamza xam mooy sayyidu shuhada yi ni ko sallallahu alayhi wa sallam waxe mu bëgg ba neexal Wahshi mi ko rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne suñu borom du boole mukk dereti Hamza jooju ci biiru